soog ko dimbali. amiin ngeen góorgóorlu te àndoon ci liggéey bi. nee na ngeen góorgóorlu topp ci ginnaawam àndoon ci liggéey bi. te bàyyi ko seen bopp seen bu màggal jàllee bala maa génn fenn dana fi ñëw. dana fexe bu leen waxoon liggéey ba. waaw bala mu jàll jàll. digoon naa un paquet. waaw. digoon naa un mais paquet. digoon na lam la fa jox dina ko. waaw alhamdulilah kay waaw digoon moo tax doon wax ne yu boo nekk fa di ko séddale ko waaye jotuma ko moom. baax na. auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu mbokk yi tedd yi di leen siyaare di jox ñëpp seen wàccuwaay di baal ak ñëpp di ñaan yàlla suñu borom boo leen jégal na nga si jaam yàlla di am kontaan bu baax si suñ bis bi si suñ mbégte bi si suñ yitte ji nga xam ne amuñu dara lu dul suñ sooy bu amuñu dara lu gën a kawe suñ sooy bu tey ji ñu doon def ab siyaare sanawar waa fédération soppi suñ sooy bu doon ko def te woon fii si ñaari taas jóge ñaari taas ñëw fii di siyaare suñu Seex Mbàkke ibnu suñ sooy bu di ko ñaan yàlla suñu moom yàggal ko fi doon ko wér ak kàttan ñu yàgg ko fi fekk si barke ku tedd gi ñu ngi sant mboolem fu am membre nekk ak section yëpp ñu ngi leen di sant mbokk yi tedd yëpp rawat na soxna Asu Mbàkke moom sëñ Abdu borom dër bi ak Touba Njaarim soxna Faama Jongu ak Umul Xuraa soxna Day Fay ak Umul Xuraa sëñ Abdu Asiis ak daayira mat la foofu si ni sëñ Sang Jaañ ak daayira maire yi xam ne ñooy bari penc ka sëñ Soy bu soxna Maam Marim Jang ak daayira Miftahul Munaa Touba Daaru Minam ak daayira Sahada Madiana ak daayira Jaalibatu Maraaxib Touba Njaarim di sant tamit daayira Wilaaya si njiital Seex Jóob Kelal ak soxna ma ay Mbàkke ibnu sëñ Soy bu ak soxna Biga Njaay Daaru Tansiir ak soxna Mbaye Ñas ak soxna Kunta Caam Madiana assance yo ànd booloo liggéeyee Sëriñ Touba Daaru Rahmaan ñu ngi sant mbokk yëpp di ñaan yàlla suñu borom yàlla fay leen si barke ku tedd yi Sëriñ Abdou Samane Mbacke moom Cheikh Mouhamad moom Sëriñ Souhaïbou moo nekk noonu di dugg si li nga xam ne mooy soppee Sëriñ Souhaïbou Mbacke waaw di amal ci li nga xam ne mooy ab siyaar Sëriñ Abdou Samane nag moo teew si neenu
nuyu bu baax waaye di teg nuyu bi ci loxoom mu jàlleen ma ko ci mbooleem jabotuk sëriñ Souhaïbou gépp waaye nag ci teewaay sunu kilifa gi fi teew di sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou ñu ngi koy ziyaare bu baax ci tuuru fédération soppe sëriñ Souhaïbou bépp nag buñ leen tuddee nag dana doy ñu jàll leen ñu ko ci mbooleem jaboot gi ak mbooleem soppe yi xam naa it ñuy jéggalu bu baax ndax yaakaar naa bi ñu julee timis lañ ñëwoon mbooloo mu baree bari xam naa mel na ne xaw naa guddi ci ñoom ndax ku ne xam na ne section yi am na ñoo xam ne Umul Xuraa Daaru Tansil ak yeneen yu gën a sori foofu ñu ci bari xëy na guddi gi ak oto yi ñu jëloon moo tax ñu mujj wàññiku waaye ñu ngi ciy jéggalu bu baax gannaaw loolu nag nuy yëkkati ay kàddu rek yoo xam ne day jëm ci liggéey bii ndax liggéey bii day liggéeyub Serigne Touba ñu jaare ko ci kër Serigne Souhaïbou ñu gis ci ay njariñ yu bari ndax ren jii mooy 20 yoon kon fédération bi am na 20 at 20 at yooyu ay njariñ képp lañ ci gis ndax biñ ko tàmbalee ba tey ñi ci gis ay njariñ tàmbalee ko ci kilifa yii fi ne mooy njabootuk Serigne Souhaïbou cër bi nga xam ne jox nañ ko soppee Serigne Souhaïbou tàmbalee ko ci lépp luy ab liggéey bu fi am danoon ñu ko yëgal ñu ñëw teew ca def ca lañ man waaye itam nag buñ tuddee sax ab bis Serigne Souhaïbou danañ ca jiital soppee Serigne Souhaïbou kon yaakaar naa bàyyi nañ ñu xel bu baax a baax Serigne Cheikh mii nga xam ne mooy kilifa gi it ñëw na ba tàyyi ci daayira lu jafe yaakaar naa daayira nañ ba tàyyi mu woote fekkuñu ca daayira ba def na ko kër Serigne Abo def na ko ca sées ba kër yaa Ndey Saaxo kon nag loolu lépp ci 20 at yi gis nañ ko ci gis nañu itam ne bari na ñu baree bari ñoo xam ne ci ñu ko sosoon lañ bokk di ay soxna wax dëgg ñu ci bari ñëw ci kër gi sàkku fi ay ñaan ngir borom kër wala yu ni mel lépp suñu borom saafara na ko soxna sëriñ bi itam lim ñu daan wax mooy na ngeen xam ne ñaan gi moom mi ngi ci daayira bi fekk yéen a ngi ci rek da ngeen xam ne ñaan gi li ngeen ci bëgg da ngeen ko mën a am kon nañ ci gën a góorgóorlu ci at yi nga xam ne mooy 20 at yi itam gis nañ ci ay xéewal niñ ko waxee am na ci ñoo xam ne it xëy na nekkoon nañ ci te nekkatuñ ci buñ ci tuddee rek ku mel ne sëriñ Cheikh Diaw suñu borom yàlla na dolli ay leeram ñu ñaan sëriñ bi mu gën ñu ko ñaanalal ak ñu mel ne moom ndax mbooloo la moo xam ne mbooloo mu yàgg la waaye ñi ci nekk itam sëriñ Touba képp a tax ñu ne ci waaye njabootu sëriñ Souhaïbou bi itam neex a àndal lool kon nag xam naa dañuy bañ a guddal rek di jox sëñ Baara kàddu gi mu gën a leeral waaye sëñ Abo daal mi ngi xamle ne takkaat na ak laxasaayam na mu ko defee woon ca yaakaar naa 2005 ba tey 2024 musta teggi tànkam ndax xam na ne li nekk ci moom Serigne Souhaïbou boo ko ci def gannaaw loolu it njabootu Serigne Souhaïbou am na fu ñu ko teg xam na loolu bu baax kon nag mi ngi nuyoo tey ziyaara mbooloo mi itam ñi ngi ci seen ginnaaw lépp lu ngeen bëgg nu ngeen ko bëgg rek danañ ko defee noonu tey jii nag ni ko soppee sëñ Souhaïbou farale defee yaakaar naa tàmbale woon nañ ko ca 2005 ba tey léeg-léeg ñu xool benn daayira benn fondation wala daayira tuddeeku ko ngir yaatal liggéey bi ndax liggéey bi sëñ Tuubaa bi dafa war a yaatu yaakaar naa tuddee nañ ko fi wilaaya tuddee nañ ko fi soppee Cheikh Ahmadoul Bachir tuddee nañ ko fi Sikrullah waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu baree bari tuddee nañ leen ko tuddee nañ ko fondation Serigne Saliou Mbacké ren jii ñu tuddee ko fondation Cheikh Mouhamadoul Fadal sëñ Abo lim ci jublu mooy ñooñu nga xam ne dañoo ne ci waar wi tañ bokk ab liggéey ñuy fexe ba ñuy jokkoo loolu rek la ci jublu kon tey bis bi dañ koo jagleel fondation Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Serigne Touba kon nag xam naa dañuy jox rek sëñ Baara mu yëkkati ay kàddu bu ko defee ñu doog a jox sëriñ bi mu ñaan sëñ Baara bismillah. a'uuzu billahi samiil aliim min sharri iblisa seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barki seexuna alxadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ndokkeel te di leen baalu àq te di leen ko baal di sàkku kenn ku ne ci yéen mu fas ci xolam ak ci yéeneem ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom daal ko fay yàggal lool te wéral ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou sunu borom daal ko fay yàggal lool te wéral ko waaye xaasatan nag di ñaanal Cheikh Abdou Samad Mbacké mii toog ñu ñaanal ko sunu xol ak sunu yéene sunu borom daal ko fay yàggal lool te wéral ko ginnaaw loolu ñu ngi wax ci kaddu Serigne Abo Mbacké Daaru Salaam moom mi nga xam ni mooy njiital liggéey bii di soppay Serigne Souhaïbou Mbacké te mu tàmbale woon ko ca jamonoy 2005 njëkk fee indi addiyam novembre 2005 ba tey jii mu toog ci 2024 di ñaar fukki atam ñu koy ñaanal moom it bu baax mu yàgg fi te wér ak mboolem ñu nekk ci ginnaawam kàddu gi nag kenn ko ne xam ne ni Serigne Souhaïbou Mbacké lépp lu ko waaye di defal na nga ci jiital alquranul karim xam ni moo nekkoon waaram ci wàllu sëriñ bi ci la féete woon ba kenn ko ne xam na ni kenn déggul kër Serigne Souhaïbou waaye daaray Serigne Souhaïbou moom la ñuy dégg moo tax li nga xam ni jàng nañ ko ci biir daara yi ak ci section yi bu dee kaamil yi toll na ci juróom-ñeent fukki kaamil xasida yi jaawartullaaha jàng nañ ci téeméer ak ñeent xasida ak sindiini jàng nañ ci fanweer ak juróom mawaahibu naafiwu fukk ak ñett sakooru raafiwu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent waxaane afisul xaa ñaar midaadi ñaar yasuru ñaar wakaana xaqan ñaar fukk ak ñaar mat la ba sifaay fukk ak juróom waaye xaatimatul munaajaati jàng nañ ci ñett loolu boo xasida yëpp boo ko boolee mu toll ci 2087 297 bañ koy yaxalee waaye nag ginnaaw bi ñu defee loolu ba noppi sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooleem ku fi teew jógee ci dëkk bi ak ci biir dëkk bi ak mbooleem section yi day section bu ne danañ fa lim ñenn ci ña fa jógee jiital ci soxna Astu Mbacké moom Cheikh Abdoulahi borom dër bi ñëw na fi ànd ak mbooloo waaye dafa jug léegi ndax ay yitte da koo dab moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax di sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal ko ndax dayre bi ba mu seq ñoom kóllëre wane ne mooy waajuru sëriñ Abo waaye lu ne mi ngi koy def ci dayre bi ay xéewale ngi nii yoo xam indi na ko léegi jëmee ko ci dayre bi lu mel ne ay kaas ak ay basang kon ñu ngi koy ñaanal lool mu yàgg fi waaye waa Touba Njaaréem ci njiital soxna Faama Jongo moo ngi àndal ñëpp ak soppe sëriñ Fallu sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu boo demee umul xuraa soxna Nday Fay ak ñi mu àndal ñëpp sëriñ Abdul Asis Diop ak ñi mu àndal ñëpp sëriñ Sang Jaañ njiital Matlabul Fawzayni set setal ak ñi mu àndal ñëpp ak daayira bi mag ñi nga xam ni ñoo baaxoo di setal kër sëriñ bi ak li ko wër soxna Mariam Jeng nekk ci bopp ba ak daayiratu Miftaaxul Munaa Daarul Minan ak daayiratu Sahada Madiyana ak daayiratu Jaalibatul Maraaxib ak wilaya bu Daaru Xudóob sëriñ Cheikh Diop kellal ñëwoon na fi ak ñim àndal soxna maam Ami Mbacké bintu sëriñ Souhaïbou Mbacké ñëwoon nañ fi yable woon na fi mbooloo soxna Biige Njaay Daaru Tansil moom it ñëw na fi ak ñim àndal soxna Mbaye ak Ñas ak soxna Kunta Caam Touba Madiyana ak nag waa association ànd booloo liggéeyal Serigne Touba Darou Rahman ñoom it yable woon nañ fi waaye nag Serigne bi ginnaaw loolu bis bi am na nuñ ko doon yaatale ba waxtu wu ne ñuy ànd ak ñenn ci liggéeykaatu katu Serigne bi ren nag ñu ngi ko ànd ak waa fondation soppe yi Serigne Fallou Mbacké ñoo nekk nii wala ñenn ci jëwriñ yi ndax wax dëgg yàlla bari woon nañ fi lool waaye dafa mel na ñenn ci ñu xaw ñee sori ak yenn ci soxna yi dafa mel na dañoo xaw a sori lool moo tax ñu dem waaye jëwriñ yi ñu ngi fi ku ñuy wax Serigne Makka Diop dana ñëw fii jël fi kaddu ndeki noonu comme ni ko Serigne bi waxee rek ànd nañ ko ku ne fii
ànd nañ feek waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ànd ak ñoom bis bi ànd koog waa wilaya Daaru Xuddoos daaw nag ni si daaw ñu ngi ko ànd ak waa fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké loolu li ci Serigne Abo jublu mooy ñi nga xam ni ñoo bokk lenn lu ñuy def di dayree soppe ci nekk ci dëkk bi ak seeni liggéeykat ko Serigne Touba fu leen Serigne Abo dégg ndax dafa xam ni fii ñuy toog day foo xam ni ëtt boo xam ni yitte ju fi waay indi soxla su fi waay indi te fas ko ci sab xol da nga ci gis lu kawee sa njort moo tax at mu ne ñu ànd ak mbooloo boole ko sunu mbooloo indi leen ci kër sëriñ bi kon loolu ñu ngi la koy seeral yow sëriñ Abdou Samad di ko seeral mboolem ñi fi toog ñëpp ginnaaw loolu sëriñ Abo nee na mi ngi jéggalu ñëpp te di leen baalu àq te di xam ni mbooloo mi fi ñëwoon te yàlla dogal ñu amoo yéene gis sëriñ bi ba te siyaar ko te yàlla dogal gisuñ ko sëriñ bi nee na mi ngi jéggalu ñëpp bu sañoon dana mel nam daan mel waaye bu Cheikh Abdou Samad Mbacké toogee dana mel na ñëpp toog nan kon nag ñu ànd maase diglu sëriñ Makka Diop mu ñëw indi fi ay kaddu jotal yu siyaar ci sëriñ bi bu noppee ñu doxal liggéey bi kon xam naa ñu ki nga xam ne mooy jël kaddu ci fondation Cheikh Mouhamadul Fadal naa mu ñëw rek tam gàtt ndax sëriñ bi wax dëgg toogaay bi yàgg na lool ñu ngi ci jéggu lu baax ci di ci tuub kon day mel ne mbokk mi bisimilah. kon ñu jox sëñ Fallou Diop mu yëkkati kàddu ci turu fondation Cheikh Mouhamadul Fadal bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi mbokk taalibe yi gannaaw nu jiital nuyoo bi Cheikh Amadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu guddal aw fanam te doole ko wér ba mboolem lu mu naal yéene ko liggéeyal Cheikh Khadim ñu ànd ko moom waaye di ko ñaanal it sëñ am di Modou Mbène mi fi toogee jotaay bi Cheikh Ibra suñu borom guddal fanam ba mboolem lu mu naal yéene ko liggéeyal ko Cheikh Ibra ñu ànd ko moom waaye di ñaanal sunu buntu sunu kilifa Cheikh Amadou Baraka moom Cheikh Amadou Fadal suñu borom guddal fanam ba mboolem lu mu naal yéene ko liggéeyal ko Cheikh Amadou Fadal ñu ànd ko moom waaye di ñaari kilifa jotaay bi ñu nekk muy Serigne Cheikh Amadou Mbacké Souhaïbou di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom guddal fanam dolli ko wér ba mboolem lu mu yéene liggéeyal ko liggéeyal ko Serigne Souhaïbou mu defee comme ni nga ko bëggee waaye di jël nuyoo boobu yëpp di ko tegaat ci kilifa jotaay gi muy Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou di ko ñaanal baax suñu borom guddal fanam lool ba mboolem yéene yi am yëpp mu matal waaye di nuyu it jëluñu fédération Soppe Serigne Souhaïbou muy Serigne Abo Mbacké mi nga xam ne ni moo ko jiite waaye di nuyu it suñu jëluñ ñi àndal muy Serigne Maga Diop ak Serigne Imam Malick gannaaw loolu yi kàddu yi dañ ciy jiital cant ndax daayira bi jàll bi ñu mujjee def rek gis nañ taxawaay bi ngeen amoon ba ñëw fekk ñu fañ nekk wax fa seen yéene wax fa li leen tax a jóg ñu rafetlu ko lool ci mbokk yoo xam ne yow ànd bokk ab liggéey rawatina nag ñu dëkk ci dëkk bi ndax ku ne xam ne ne diggante Serigne Fallou ak Serigne Souhaïbou benn la waaye bu dul loolu it daayira yi bu mbooloo ñaari mbooloo yi boo ci xool rek ay membre bokk nañ fa bokkaat ci biir kon liggéey loolu lépp benn la gannaaw loolu it xam naa fondation Serigne Fallou dañoo amal benn cadre boo xam ne dañu ko defal doon ci feddali seen ak cant di wane ne jàpp gi ngeen jàpp fondation bi ñoom it noonu lañ fas yéene jàppantee génn ba mboolem lu ñu ànd wala mboolem ni ngeen xewle wala ñu xewle ko rek ñu ànd ko génn sëñ bi di la seedeel ne fédération Soppe Serigne Souhaïbou bi jàpp nañu jàpp koo xam si nii ñun ñëpp dañoo jaaxal ndax ñëw nañ ci ñun ñaari yoon di ñuy wax seen bis bi moo tax bis bi ñu fonk ko lool géem a dégg dem mbooloo mi ñi mën a ñëw ñëpp ñëw xëy na comme ni ko sëñ bi waxee léegi dafa am soxla yoo xam ñi dañoo xaw a sori moo tax ñu yeewi leen waaye teewul am na ñu fi des xam naa kon jëluñu mag day indi cadre boobu rek ñu joxe ko ci kanam sëñ bi am na benn enveloppe boo xam si ni xam naa tuuti weccet moo ci nekk rek ñu mottale ko cadre bi waaye daal ñi ngi sant bu baax a baax sëñ Abou di wax ne wax dëgg yàlla suñu xol dafa seet lool ndax
mënoon ngaa yebal kenn na ma la ko waxee rek mënoon ngaa yebal kenn ci dong yi rek mu ñëw waaye jugal sa bopp ñëw ba fekk ñu fañ nekk loolu dafa rëy ci ñun lool te yàlla xam ne ne jàpp nañ ko te insha allah rabbi mboolem lu fondation Sëñ Fallu di def wala mu taxawal wala mu yéene di ko def rek insha allah dinañ ci déggante ak yéen parce que ci ànd ak yéen ndax diggante bi benn la tool bi mooy yaatu waaye fu waaye nekk di bay rek na mbay mu set lépp benn la kon dañuy wàcc suñu kàddu foofu di sant bu baax a baax na jërëjëf kàddu yi rafet na lool am nañ ci mbégte bu baax ci nataal bi nga xam ne ab soññee la rek ci noonu kon sëriñ Abdou Samad ñu ngi ñaan nga ñaanal loolu ñu bokk yii ndax seen taxawaay rafet na lool xam naa gannaaw loolu it nag day mel ne itam soppee sëriñ Sohaybu bi ñoom itam waajaloon na ñoom itam ab nataal boo xam ne day mel ne day jëm ci lu mel noonu kon xam naa sëñ Maga rek ana kii koy jox ki nga waxoon kon xam naa sëñ Maga Jóob balaa dem rek kon sëñ Abo day yëkkati nataal bi moom itam jox leen ko ngir ñu mu doon loo xam ne dafay firndeel ànd bi ñoom ni ñu ko defee ginnaaw bu leen santee ba noppi kon day mel ne soppee sëriñ Sohaybu bu ñoom itam def nañ ko ñoom it ngir wone seen mbégte xam naa dañ koy jox sëñ Abdou Samad rek bu ko defee sëñ Maga ñëw mu jox ko bismillah xam naa gannaaw loolu it nag ñi ngi am mbégte bu baax ci liggéey bi soppee sëñ Sohaybu bu dañoo baaxoo xool ki gën a jàmbaare ci at mi ñu jox ko nataal décoré ko ñaar lay doon góor ak jigéen sëñ Massamba Dieng mii ñuy bëgg a décoré mooy secrétaire général bi waaye yaakaar naa sax am na nu muy demee nga jàpp ne sax mooy njiit li ngir jàmbaare ci waaye di secrétaire bu jub waaye di secrétaire boo xam ne itam ku dëggu la waaye da koo xam ne ku bëgg liggéey bi la kon day mel ne tey moom lañ fas yéenee décoré ngir sante ko ci kanam kilifa yëpp kon xam naa sëñ Abo moom sëñ Cheikh Say lañ bëgg mu joxal ñu sëriñ Bàcc Jeng nataal bii nga xam ne dañ ko koy waxee waaw góor kon sëñ Bàcc bismillah bismillah sëñ Massamba xam naa xol bi daa fees ndeysaan muy ku baax di taalibeeb sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Sohaybu ñu ngi koy ziar bu baax liggéey yi ñuy def yépp itam ci seen kër lañ koy defee yaayam di jàmbaar lool ci liggéey bi gannaaw loolu ki nga xam ne moo ci topp di jigéen mooy soxna Màggat Amar soxna Màggat Amar moom sëñ Abdul Ahad Amar waaye soxna Màggat mi itam dañ ciy taxaw bu baax ndax at mi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ëpp luñ ñëw ci daayira bi waaye moo njëkk a matal ndax dafa bokk ci critères yi ñu koy tànnee moo njëkk a dagg carte de membre kon jékku-jékkuñ rek tànn sëñ Bàcc mbaa ñu tànn soxna Màggat Amar kon soxna Màggat yaa nday saafu na joxal ñu ko nataal bii nga xam ne moom itam dañ koy waxee waaw góor bismillah soxna kii la ba tey soxna bi jaw bi jiite joppee sëñ Fall soxna bi jaw waaw soxna Abi Jaw mi ngi ci jeex na wala jeex na kay daaw lañ leen di dégg bismillah soxna Màggat léegi kan moo des yaa soxna sëñ Bàcc waaw bu ma ko tuddee yow la jërëjëf xam naa kon dañuy gàttal rek bu ko defee day des sëriñ Bàcc Sarr moom it mag la ci liggéey bi yaakaar naa bokk na ci ñi ci mag kenn gënu ko cee jàmbaare njabootam gépp dugal na leen ci dugg ci ba noppi yëkkati alalam di ci def te yàlla rek tax ak sëriñ bi kon moom it fas nañ ko yéenee décoré jox ko ay xasida ngir ab liggéeyam ku ko jox sëñ Abo kon jógal nga joxal ni ko bismillah waaw décoration yi nag dañ koy sante mboolem kuñ ko fi jox rek ndax day kenn ci ñoom
ndax sëriñ Massamba Dieng mii day gone gu jub ba mu nekkee ci liggéey bi 2016 ba tey lépp da nga naan xanaa moo fi féete ci xolam ba yaatu akum jubam soxna Maguette Amarit noonu waaye sunu baay bi di sëñ Massamba Sarr moom it day kenn ci liggéey bi sëriñ Abdou ñu la koy seereel ndax dañ koo am moom képp te buñ ci amoon ñu mel ñoon léegi ñu am li ñu bëgg ndax moom dafa dugg ci daayira bi dugal ci ñëpp waa këram fii ba bitim réew fu mu toll mi ngi leen di soññ di dem ci daayira liggéeyal Serigne Touba du am jeex waa kër Serigne Massamba Mbacké la fa la làqee ngërëm waaw fa la làqee ngërëm waaye nee na Serigne Sonia moom da ko bëggal boppam ak njabootu Serigne Touba gépp moom Baye Massamba Sarr kon bisimilah sëñ Moustapha hamdi wa sukri liman kulli bi sara law ridan duna suxtin inda sarsara hamdi wa sukri liman kulli bi sara law ridan duna suxtin inda sarsara law sanaa'i wa ridwanin bila sixatin مصعد لي من بني دايمان أنصارا لله كل لدى آبار مكرمة من عطالنا وفي آجم من سارا إن الذين إلى سرزارا خصصوا سيارة صارخ دارين أو سارا إن الذين إلى سرزار خصصوا سيارة صارخ دارين أو سارا sabak bal jërëjëf Cheikh Abdou Samad ñoo ngi ñaan xasida ak siyaara googu ñu yëkkati yàlla nangu ko ci barke borom Tuubaa di ci siyaara bu baax nag ki ci biir muy Serigne Cheikh Mbacké di xalifa Serigne Souhaïbou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér biñ ko mujjee yëkkati ci kanamam dafa bég lool ba ñu def ko kaset yàlla fi yàgg ak njabootu Serigne Souhaïbou gi yëpp waaye Cheikh Abdou Samad ñu koy ziar bu baax di ko sant muy waa daayira soppe Serigne Souhaïbou ci taxawaay bi nga ci am ajaratu yaa ngi nii nga yóbbu leen màkk ñu ziar ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ki jugoon sànq di décoré muy sunu yaay mer Sakho ak soxna Sira ak ñi nga jox paas neen wol ba fees na waaye faw ma jox leen paas kon ñoom lay njukkalaat di la sant ci taxawaay boobu rawatina nag sa bëgg xasida yi ndax loolu xam nañ ci dara yàlla na yàlla yàggal la Mbàkke ak njabootu Souhaïbou gi yëpp di ziar si Abo min àndal liggéey bi mu sonn ci lool di ñu woo korog bi ko suñ bi joxee ndigal ci ziar bi ñëpp mu woonu ñu ñëw ànd ko moom ak waa daayira bi yëpp yàlla na ànd boobu yàgg te liñ ci sàkku lépp yàlla defal na ko Mbàkke te wéral la suñ bàcc mi doon décoré léegi bay bàcc këram boo fa demee néegu xasida fa ne muy dund xasida yi moo tax suñu barkeelu sax ñu duggee ko foofu xam na ne jotaay bi xat na ndax nit ñi yàgg nañ ci biti lool ba ñu bari delluwaat waaye comme nii lañ ko daan defee ci kanamu suñ Cheikh Say rek ci kàddu suñ Baara ak suñ Mamadou tax ñu defe ko noonu Mbàkke di la ziar bu baax di feddali kóllëre gi ak cofeel gi tey ñaan yàlla yàggal fi suñ Muntaxa ak njabootu Serigne Touba gi ak mboolum jullit barke borom Touba suñ Moustapha ñoo ngi lay ziar bu baax ñu bokk turandoo Cheikh Moustapha Bachir mooy cameraman bi ak Cheikh Dake ñor rajo yi ak mboolem daara yi ñu fi teew ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Moustapha Sène kàddu yi am na solo ni nga ko waxee rek xam naa lu jar ñu ci dolli dara war na sëkk sëñ Abdou Samad moom ku taxawu fédération bi la xam naa sëñ Abo dafa wax ñu santal ko sëriñ Abdou Samad mii ak sëñ Abo Say mii nga xam ne moom doomi sëñ Cheikh Mbacké la moom sëñ Souhaïbou sëñ Abdou Samad sëñ Abo nee na mi ngi lay seereel taxawaay bi nga xam ne sëñ Abo mii taxawu na ko fédération soppe sëñ Souhaïbou ak yëg gi nga xam ne yëg na ko te moom ñoom ñaar seen diggante moom yàgg na lool waaye nag bis bu set day gis ne cofeel gi day gën a yokk te nam ko xamee woon démb ak tey dara soppiku ci taalibeeb sëñ Tuubaa la ab sag dong la bëgg ci kër gi nee na mi ngi la koy seereel di ñaan nga ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér te yaatu na yaatal nanu sëñ Abo it nee na yow sëñ Abdou Samad moom daa mutut ci yow seere da lay ñaanal ci barkeb sëriñ Tuubaa barkeb sëriñ Souhaïbou
li nga bëgg lépp nga am ko ci barke Serigne Touba ndax li nga bëgg boo ko amee taalibe Serigne Touba yi jëriñu waaye boo ko amee itam képp koo xam ne xam nga ne Serigne Touba moom lu baax rek la ma sa ne waaye yow ci lépp loo nekk ku la guddi ak bëccëg suba ngoon luy sagal Serigne bi rek la kon nag sunub sag nga sagub yoonu murit yépp nga sagub lislaam yépp nga ni mu ko waxee itam yaakaar naa bari nañu toog fii tey dem nañ Màkka te yaa tax waaye dangaa taxaw fii ne defoo ko da nga koy defal Serigne Souhaïbou danaa leen may béyee Màkka fas yi ko yéenee saxal te Serigne Souhaïbou laa koy defal kon yàlla na ko yàlla nangu ci barke Sëñ Touba sëñ Abo daal nee na mi ngi lay seereel ne cofeel gi ma xam ne am na ko ci yow am ko ci njabootu Serigne Souhaïbou du mas a jeex ngeen ñaanal ko moom mu yàgg fi te loolu te wér coono yu bari lay jànkoonteel suba ak ngoon guddeeg bëccëg mi ngi dem ci section yi daayira bu ne dana ca teew ngir bëgg rek ab sak waaye bëgg itam liggéeyub Sëñ Touba bi jëm kanam kon sëriñ bi ñi ngi jéggulu ci kàddu yi di la jox kàddu gi rek bu ko defee nga ñaanal mbokki taalibe yi ba déwén ak jàmm ñu dellusiwaat te luñ indi ren ci mbooloo indi ko lu mu mën a doon mu gën a yokk ci barkeb Sëriñ Souhaïbou jërëjëf Mbàkke nee na mi ngi yëkkati ay kàddoom ci digalul Sëriñ Abdou Samad moom mi nga xam ne moo teew ci jataay bii teewal fi Sëriñ Souhaïbou Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abo Mbacké mi nga xam ne moo jiite mbooloo mii di fédération soppey Sëriñ Souhaïbou nee na mi ngi teg nuyoo bi ci loxoom mu jottali ko ci mbokki taalibe yépp moo xam ñi fi teew la ak ñi fi teewoon te yeeweeku ak ñi amoon yéene teew ñépp sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen jottali nuyoob Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne siyaare nañ ko léegi tam jox ndigal rakkam jii di Sëriñ Abdou Samad nga xam ne naka jekk jataay bii mook Sëriñ Cheikh ñoo ko daan ànd Sëriñ Cheikh nekk ci watam kon bu yàlla dogalee tey ñu ñëw fekk fi sëriñ bi boolewaat ñu ak moom loolu kon tawféex la kon nag ñi ngi nuyu mbooloo mépp di nuyu itam fondation Cheikh Mouhamadoul Fadal bi nga xam ne ñoom lañ jëmmale bis bi tamuy jëf ju rafet di xalaat yu rafet di yoo xam ne itam sëñ Abo moo ko amal te lépp di gën a boole rek di gën a yaatal kon nag loolu sëriñ baa ngi koy rafetlu bu baax di rafetlu seen teewaay bu baax di leen jéggulu bu baax kon ni ko sëriñ bi yéene woon mooy waxtu wi mbooloo mi dajee yéen ñépp mu gis leen ci gis bu yaatu nemmiku leen bu baax itam waaye nag loolu mel na ne am na ndax bu Sëriñ Abdou Samad teewee jàkkaarloo ak nun day mel na sëriñ baa ngi ci sunu biir kon nag ci gàttal xam naa jataay bi yàgg na lool sëriñ bi sonn na lool waaye du ñàkk ñu seere leen ay ngërëm ak i cant yu rëy yu bàyyikoo ci sëriñ bi jëm ci Sëriñ Abo Mbacké moom mi nga xam ne pastéefam ak yitteem ju kawe moo waral lii lépp
barab bii ñu nekk fi la yàlla fi la dogale lu mu xam fii la ko xame lu mu am itam fii la ko amee waaye day mel ne nekku fi woon moom rekk mbooloo la fi nekkaloon mbooloo moo xam ne mook ñoom ñoo yem ci sëriñ bi te lu mel ne lim fi jële moom la fi ñépp jële waaye ku ne xam na ne taxawaay bii nga xam ne taxaw na ko ci kër gi taxaw ko ci sëriñ Souhaïbou bàyyi léppam ku ne xam na ni mu demee ci yoon wi kër sëriñ Abdullahi borom dër bi ak Daaru Salaam maam Seex Anta muy cër yoo xam ne benn bu mu ci doyloo woon mu doy ko sëkk téye ko waaye cër yépp da koo bàyyi won ko ginnaaw dëgmal sëriñ Souhaïbou jël xolam ak jëfam ak yëngoom yépp jëmee ko ci sëriñ Souhaïbou waxtu woo ko gisee yitteem jenn la muy jëm loo xam ne day jëm ci lu nos mbooloo mi ak lu koy yaatal ak jëm ci liggéeyal sëriñ Souhaïbou rek waxtaanam yépp loolu la loolu nag lu rëy ci kilifa yi la luñ yëg la luñ gis la luñ jàpp la kon nag sëriñ bi nee na yéen ñi ànd ak moom te xam ne dara boolewu leen ak moom lu dul xeñtu sëriñ bi ndax yéen ñi fi daje kenn ku ci yéen am na barab bu muy soowe bu muy liggéeyale sëriñ Touba am fa jëwriñ ci digganteem ak sëriñ Touba jëwriñ ju mat sëkk mu fay jëf la mu fa war a jëf te bu yemoon ci jëf jooje it mu doy sëkk mu digganteem ak sëriñ bi waaye loolu lépp ngeen bàyyi ko doyloowu leen jëf jooja waaye àndaat ak sëriñ Abo ci mbooloo mii di soppay sëriñ Souhaïbou loolu jëf ju rëy la ci sëriñ bi kilifa yépp luñ yëg la mu njabootu sëriñ Souhaïbou gépp moom sëriñ Abo moom xam na ko bu baax xam na bu baax ne njabootu sëriñ Souhaïbou yemalewuñ ko ak kenn ci góor ñi ak ci jigéen ñi ku ko ci gis cofeel gu wér la koy won jàpp gu wér waaye loolu lépp jëfama taxawaayama waaye loolu lépp it nag bu ko manee yéen mbooloo mi ànd ak moom ngeen xam ne du guddi du bëccëg fu mu jógee ngeen ànd ak moom lu mu nekk ngeen nekk ci ak moom lépp luñ yëngal ci kër gi moo xam màggal ak liggéey bu mën a doon da ngeen cay taxaw taxawaay bu mat sëkk loolu nag amuñu lu dul sant leen ak gërëm leen ak ñaanal leen ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne ñun ñëpp moo tax ñuy jëf ku yëngu ku ne moo tax ngay yëngu ñu ngi leen ñaanal ci barkeem ci barkeb borom kër gii di Serigne Abo Madiyana Souhaïbou moom mi nga xam ne ku ne xam na ne léppam da koo jeexal ci liggéeyal Serigne Touba ci barab bii kon nag sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen mi ngi ñaan suñ boroom mu taxaw leen sàmm leen te barkeel leen ba kenn ku ci ne la mu yéene ca xolam ci liggéeyal sëriñ Touba suñ boroom jox ko kàttan ak wér akuk man ba mën cee jëf ju kawe njortam jëf jépp nag dëppoo ak dëgg bëggug sëriñ bi ak ngërëmam kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax kon nag ci gàttal kàddu yooyu lañ doon yëkkati ci turu sëriñ Abdou Samad ak ci ndigalam jërë ngeen jëf
wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf jërëjëf sëñ Abo kàddu yi rafet na lool sant nañ bu baax gën nañoo santati ni ko sëñ Abo waxee rek taxawu nga nu te itam taxawaay bi rafet na bis bu set da ngay gën a yokk say jéego kon nag ñi ngi la koy seereel di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér daje ak ngërëmul Serigne Touba ci barkeb Serigne Souhaïbou jërëjëf. sëñ Abo daa wax ne mi ngi seereel ak njàmbaaram sëñ Abo mii doon wax léegi di ñaan sëñ Abdou Samad mii di waajuram mu ñaanal sëñ Abo bu baax ndax taxawaayam wax dëgg yàlla sëñ Abo moom sëñ Abo mii nga Daaru Salaam day jamono bu ci ne kàddu yi buñ toogee ci daayira bi moom la ñuy wax muy taxaw gi nga xam ne bu dee màggal lépp luñ fi soxla day jàppandi bu dee siyaar bi itam lépp day jàppandi te sëñ Abo mii lu ci bari moo koy jàppandal kon nag mi ngi ñaan kilifaam gii fi teew ñaanal ko bu baax mu yàgg fi te wér ndax lii moom xam naa ñor na lool sëñ Abo ndax yàgg na koo wax lool kon nag sëñ bi ñu ngi jéggalu bu baax bismillah. jërëjëf sëriñ Abo Mbacke sant bu baax ci turu sëriñ Abo waaw sëñ bi dafa wax ni mi ngi sant bu baax moom it soxna yim àndal soxna Ndey Saaxo mi jiite soxna yi mi ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ak njabootam gépp waaye di sant soxna Ndey Jaw ak soxna Adja Siré Bey di sant soxna maam Jaara Ñing Baay Faalub Dayre di ko sant bu baax moom it di sant soxna Abi Jaw di sant ñëpp rek waaye di sant góor yàlla yi sëñ Koso Jeng sëñ Baay Faal Tin ñoom sëñ Maamoor Cubb ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen masu coona waaye sëriñ Abdou ñu ngi jéggalu bu baax ndax soppey sëriñ Fàllu ñii dañoo am luñ bëggoon ku leen dimbale ci sëriñ Fàllu seen waaja tuuti rek soññu leen ci rawatina diggam ak sëriñ Souhaïbou loolu moom ba ñeneen sëñ bi dina ñëw daal am nañ cawarte ci lool ñu bëgg rek nga doole ñu ci ay kàddu yu tuuti rek ngir ñu dimbali kooku yàlla na fi suñu borom doole yàggal lool bismillah. sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax. sama kàddu dama ko joxoon Abo. nee na kàddoom da koo joxoon Abo. moo tax samay kàddu mën na cee bañ a bari. moo tax ay kàddoom mën na cee bañ a bari. xanaa liñ ko sàkku ci moom te amu ci pexe. waaye sëñ Abo mii bu waxee. ci aw làmmiñam la waxee. aw làmmiñam mooy làmmiñu sëriñ Seex. liggéey bii ci kër gi. lépp lu jëm ci màggal gi. ci loxoom bii la ko sëriñ Seex teg. mu ànd ko ak moom. di ko ci tàggat. ba mu xam ne lim ci man lépp mën na ko. mu teg ko ci loxoom. bàyyee ko ko. te deseelu ko ci dara. loolu nag kàddoom a ngi ci. lépp a ngi ci. fu mu waroon a waxee. bu fa mënta ñëw. ma nga fa mën na koo waxal. fu mu waroon a dem. bu mënta dem. mën na faa dem demal ko. loolu moo tax ndaje bii li tax mu jox leen kàddoom ak fonkeel rekk la waaye dug coof ndax kàddoom mooy kàddoom. sunu gan ñii nag di njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal niñ ko waxee rek ñu ngi leen di dalal bu baax ci turu sëriñ Seex di leen sant di leen xamal ne genn njaboot gi rekk la soppey sëriñ Fàllu mooy soppey sëriñ Souhaïbou soppey sëriñ Souhaïbou ñooy soppey sëriñ Fàllu ndax ñoom jenn jëmm lañ boo dëkkee fii ci kër gi gis fi sëñ Fàllu Mbàkke magam boo demee ca kër sëriñ Fàllu gis ba sëriñ Souhaïbou Mbàkke loolu am na lu muy wone sëriñ bi itam am lum jàppoon ci moom loo xam ne barki démb rek mi ngi koy wax nangul gi mu ko nangul wilaaya gi
ba wax ne Serigne Fallou jërut muy ñaan ndax ak wilaayam daa ne ci cetul làmmiñam lu mu wax rek suñu borom def ko loolu nag sam nawle nangul la ko mooy wane dëgg-dëgg sa dayob daraja te Serigne Fallou itam waxoon na ko kàddu yu yéeme guddi gi mu fa demee di ko siyaare mu ne ko soxay bi waroo dem fenn ñépp la war a fekk si waaye waroo fekki kenn ndax li Serigne Touba bëggoon toog ci dëkk bii bañ a dem fenn sax ci jàngale alxuraan ñun ñépp la ko digaloon waaye yow rek yaa ca ne na nga xam ne bis nekk tey sa dëkku baay bii yaa fi sama wéttal loolu nag waxi baatin la ndax keroog ba mu génnee àdduna moom mii lañ jël si moo ko jullee loolu nag lu rëy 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 la kon lii luñ fi fekk la dañuy rafetal rek waaye fekkoon na ko fi yàlla na ànd bi yàgg soppee sëriñ Soxna bi it ngeen yokku ci saahir yokku ci baatin moom dafay wuutu sëriñ Seex rek moo yor fetal gi moo yor bal yi kon nag taalal na leen kon nañ jëli rab bi rek te jariñoo ko Mbàkke jërëjëf moom seere rek la ci kontaan nañ bisimilah taalal leen loxo yi sëriñ bi ñaan nee na du sant sëriñ Abo ndax sant boppam la ndax lu mu ko wax rek day mel ne boppam la ko wax waaye xam ngeen ne bëreetul lu muy génn di dem fenn waaye keroog ba ngeen ñëwee danga ma ne ko lu mu xat-xat lu mu jafe-jafe ci man danaa ko jéem ngir jëmmam ndax moom lu mu nekk mu nekk ca ndax noonu la toll ci sëriñ Soxna bu jërëjëf Mbàkke jërëjëf kontaan nañ jërëjëf loolu sëñ bi nee na loolu doy na ko sëkk jërëjëf alhamdulilah tàllal leen loxo yi amiin na ko ñëpp ñaan mu yàgg na ko ñëpp ñaan يا مالك الملك يا من جل آمين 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 يا رب Amin.